dalen ak jamu suñu seen yiti ñu lay ñaan dé gan nga suñu seen nga abonné wu bëss ko la notification ngeen nga bañ rata suñu yeneen vidéo yi ñuy tubal ñu ngi leen di gër di leen sant di leen wax té nit ndi ay modèle marinière en val ak robe val brodé indil nañ leen ay modèle yo xamanteni lepp ay robe la ak ay marinière mais ay val la amna valeur d'âme finition marinière yi robe yi tamit amna yo xamne dafa am flou am finition waaye indil nañ leen ay marinière ak ay robe yo xam yépp val la ak val brodé yu rafet waaye ñu leen di ñaan ngeen tiim vidéo bi ba vidéo bi jeex même fin vidéo bi amna ay modèle yu rafet yu si nekk ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant te di leen fàttali bu dee gan ngeen ci seen ngeen abonné wu bés kolos bi pour bañ rate su yeneen vidéo yi tuba ñu leen di ñaan tamit ngeen partage vidéo yi tey seen vidéo yi ñu leen di gërëm di leen sant te di leen jox tiñ dañee ba vidéo bi di ñëw.